nañu fàttaliwaat jàngkati alxuraan yépp ñu wéyalaat seen njàngam alxuraan tey diis alxuraan seen bopp ci seen diggante ak ñuy xeex alxuraan loolu tamit boppam la waaye bokk yi invité nañ ci rajo bu ñuy wax TFM benn labbe ba wax na ba ne dañoo war di jàngale injiil bible ci daara alxuraan ndax alxuraan jàng ko jëriñ nit ñi dara maa du la jox métier bu ëllëg du la jox liggéey télé boobu mu doon jàll ki ko moom nee nañ am murid ñun ci boobu yàggu ku bëgg a téléphoné dañuy xam saw tur xam fi nga dëkk fii ci dëkk bi waxante nañ ko mbooloo mu bari bëgg nañu dugg ci téléphone bi waaye bu ñu xamee ki nga doon rek doo jàll am na ñu si def 30 minutes yoo xam ne dañ naan la xaaral mu jël la ba émission bi jeex loolu it ñuy jàng alxuraan nañ diis suñu borom mu teg gi fi yu mel noonu bu fekkee dañuy waxtaan ci daara yi nag ba far labbe ñu kon maanu dañ leen doon wax maanootuñ gannaaw ne nañ jàngalee biibu ci daara yi moom maanootuñ léegi moom télévision bañ ko doon waxee nee nañ ak taalibe ko moom te nangoo nañ ko ak taalibeem yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin